kon lan moo tax nga topp ñi nga xam ne ay sagari nit lañ yàq nañ deru doomu aadama yi yàq nañ viwu doomu aadama yi ci ak ñàkk fayda ngeen topp leen di leen dooleel tey live yooyu bu ñu wootee ngeen dem fa ay 2000 personnes 10 000 te moonte mënoo am benn une minute ci live bu ñu lay soññee ci sa diine ban diine lañ nekk waaye na nga xam ne qul laa yastawi alxabiis wa tayib walaw ajabaka kasratul xabiis mbon ak mbaax duñu mës a yem rafetal nga ko ci sam xel nag loolu mooy doole ji seytaane di làmboo ci jullit ñëpp rafetal ak mbon ci sa kanam ba ñëpp jàpp ne lii dara nekku ci moo tax yàlla ni woon am na lu ñu di def jàpp ko lu woyof te fa ay ak a rëy ca sunu borom subhaanahu wa taala raw na ca nag lii mooy dooleel ku nekk ci bàkkaar